salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani ala maahin maal absa wa safar. bismillahi rahmaani rahim. noo ngi fas yéene tàmbali bàndab ñeenteel bi ci xëtub juróom benn fukk ak ñett julli gën ak kuñ ca raw bu ñu sëlmalee na nga fay lala raw ca kàbbar ya te bu ñu fabul néew ba gannaaw kàbbar bu ne na nga ñaan bu ñu ko fabee nag nga toftale kàbbar ya te sëlmal bu ñu ko yenu nag bu ko ñeent mane yenu moo gën wala sax lu ko yées waaye lu ko ëpp nag taamu wuñu ko bu ko defee ña féeteeg bopp ba ñooy jiitu ña koy gunge nag ku cay dox ak tànkam jiitu néew ba ku ca war ci dara féete ci gannaaw néew ba bu ñu koy yóbbu nag jigéen ju màggat te ñaaw te xobado nga xam ne ku ko gis du ko faale sañ na caa ànd waaye na nekk ca gannaaw góor ña te bañ a laal la koleñ waaye ku amee dara ci xoy lu mu néew du ca sañ a ànd doonte mbokkam ma ko jige la sax sañees na itam toxal am néew yóbbu ko feneen fu bokkul ak fa mu faatoo ngir yilla li feek suuluñu ko bu ñu ko suulee nag deesitu ko sulli rawat na nag bu ñu defee ne soppiku na pax ma nag gën jaa néewam moo di loo xam ne bu nëboon itam du xeeñ ndog ment itam du ko mën a sulli waaye bu matee loolu rekk nag doy na pax ma nag la ca gën a nag ci sunu réew mii nga xam ne suuf su nooy la moo di li ñuy wax saq loolu nag moo di gas lu gudde ni néew ba yaatoo lu toll ci meetar gasaat ci digg pax ma meneen pax moo xam ne ñooy tolloo ab guddaay te mu yaatoo lu toll ci ab setre nga xam ne néew ba da cay yem kat bala ñu ko caa dugal sopp nañu ko fab ca suuf su yeex sa jàng faatiya benn yoon ak ina ansalnaahu juróom-ñaari yoon tefli ko ci jiital ko ca pax ma door ko caa dugal loolu ku ñu ko defal deesu ko mbugal naka noonu ku jàng ñaan ji ñetti yoon tefli ko ca bañu ko cay dugal moom it deesu ko mbugal mi ngi nii allahumma inni as'aluka bi jaahi nabiyika nabiyi rahmati wa turbati tayyibati tahirati wa ma dammatku an laa tuhasiba haasal mayta fi qabrihi naka noonu bu ñu ko dugalee ca tax ma te suula gu ñu ko ku jàng fa tolloog bopp ba faatiya ak lixlaas ak falaxi ak naasi lu ci ne benn yoon yàlla dana musal néew ba ci mbugalum bàmmeel ak xatam te dana tàbbal ca bàmmeel ba junniy leer te moom mi ko def dees na ko bindal tuyaabay junniy nit ñu dee ci jihaad te dees na ko tabaxal dëkk bu rëy ca àjjana ja gën a kawe te dees na ko bindal tuyaabay jaamu yàlla ak juróom benn fukki at naka noonu ku bind bismillahi rahmaani rahim ñaari yoon ca biir bàmmeel ba te safaane ko door ko caa dugal moom it deesu ko mbugal naka noonu ku bind ca làkk ba féete xibla ca biir bàmmeel ba tur wii kon borom bàmmeel ba dana taxe mi ngi nii Faatimatu bintu Asad naka noonu ku bind ca kaw bàmmeel ba tur wii moom it deesu ko mbugal mi ngi nii Ibrahim ibnu Adham naka noonu ku bind bismillahi rahmaani rahimi juróom-ñaar fukki yoon def ko ca biir càngaay la moom it deesu ko mbugal naka noonu ku bind lii def ko ca biir càngaay la moom it deesu ko mbugal mi ngi nii laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuutu biyadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadirun laa ilaha illa allahu wala hawla wala quwata illa billahi alxaliyi alxasimi naka noonu bayit yii ku ko booleekum néew moom it deesu ko mbugal mi ngi nii yaa qaahiram bil manaaya kulla qahaari bi nuuri wajhika ahtiqni min annaari ilayka aslamani man kaana yahaduni min ahli wuddi wa ashaabi wa ansaari في قهر مسلمة قبراء موحسة
فردا قريبا وحيدا تحت أحجاري أمسيت ضيفة يا الجود مرتحنا وأنت أكرم منسول به قاري فاجعل قرائي منك النيل مغفرة أنجو لديك بها يا خير قفاري naka noonu xasida jaawartullaaha moom it ku ko mokkal wala ñu suulaale koko deesu ko laaj ci bàmmeelam deesu ko ca fitnaal te faw dana texe ku ko ca war a dugal nag bu dee jigéen mbokkam mu araam man teela ca gën bu amul it ab jàmbur baax na bu dee góor itam mbokkama ca gën bu amul moom it ab jàmbur baax na sopp nañu itam ka ko cay dugal wax bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama allahumma taqabbalhu bi ahsani xabulin allahumma inna sahibana qad nasala bika wa qallafa dunya waraa sahrihi waftaqara ila ma indaka allahumma sabbit inda almasalati mantiqahu wala tabtalihi fi qabrihi bima la taqata lahu bihi wa alhiqahu bi nabiyihi sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama bu ko defee ñu tëral ko ci wetu ngay jooram kanam nga jublu xibla te ñu tàllal cëram yépp dindi takk ya ñu takkoon càngaay la ca bopp ba ak tànk ya te ñu deganal ko ca tànk ya ak ca bopp ba bu ko defee ñu wut bant yu dëgër yu demee ni bant jana nga xam ne bu ñu ca defee suuf sa du damm ñu sange ko pax mu ndaw ma ba mu daj ñu wut am ngeer wala xob yu ni demee teg ko ca bant ya ba mu dëll ñu wut am ndox wis ko ca xob ya te bañ koo baril waaye na tooy ba bu ca suuf sa demee dana ko téye te dara dana ca royaat ba àgg ca néew ba manees na itam tooyal suuf di ko tay ca xob ya ba mu daj loolu ak wis ca ndox ma lu ñu ca def baax na daal di koy suul sopp nañu nag ña ko jege ku ne somp ñetti somp sànni ko ca pax ma te somp bu jëkk ba ànd ak minha xalaxnaakum bu ñaareel ba ànd ak wa fiha nuidukum bu ñetteel ba ànd ak wa minha nuxrijukum taaratan uxra bu dee jigéen nag bu ñu ko defee ca pax ma ba bañuy noppi ca tegug bant ya nañu ca muur malaan te bañ koo yëngal sopp nañu itam ñu jégénal bàmmeel ba mu yëkkatiku lu toll ci ab sebret wala mu ëpp ko tuuti sopp nañu itam ku fa teew ñaanal ko ak njëggal ak yërmande ak ñeent fukki lixlaas yu ànd ak bismillahi rahmani rahimi ak ay julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama li tàmbalee ci ñett ba loo man rek te yéene ko yool ba bu ñu ko suulee ba noppi itam deesu ca rëdd deesu ca sotti am ndox itam ndare du dañoo ragal ngelaw naawal suuf sa bant ya ñuy muure pax mu ndaw ma itam deesu ko xunoot sopp nañu itam ku taxaw ca kanam bàmmeel ba wax lii allahumma haasa abduka rudda ilayka wa anta ahlamu bihi wala nahlamu bihi illa xayran wa qad ajlastahu li tasalahu fa nasaluka allahumma an tusabbitahu bil qawli sabiti fi laxirati kama sabbatahu fi dunya allahumma axfir lahu warhamhu waraf bihi wa jaafil arda han jaybayhi وافتح أبواب السماء لروحه وتقبله منك بقبول حسن اللهم إن كان محسنا فضاعف له في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه اللهم ألحقه بنبيه سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تبدل لنا بعده ولا تحرمنا أجره daldi ne ko yow diw doomi diw ba muy ñetti yoon mu ne ko uskur ma xarajta alayhi min ad-dunya وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن سيدنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وأنك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن إماما وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبحث من في القبور sopp nañu itam ku taxaw fa tolloog bopp ba jàng fa saaru yësi taxaw fa tolloog tànk ya jàng fa saaru tabaraka sib nañu nag fa ñu koy dence ñu di fa jàng alquran wala ay ñaan wala ay xasida wala tudd yàlla ca kaw lépp lu ñu fay def te yaakaar ci ak barkeel nañu koy yalu te di ko jàng njàng yu raglu yoo xam ne dara ci ak neexamtalu nekku ca sib nañu itam ku fa nekk di falet wala
nga di fa naan di fa lekk wala nga di fa naan wala nga di fa ree wala nga di fa wax ju bari wala waxi adduna lañu fa bëgg daal moo di nga dem fa ñaanal leen waaru fa xalam fa dolliku fa ak ragal yàlla te mu wóor la ne ñii fi tëdd bala ñu fee jóg da nga leen fi fekk ngeen bokk fi tëdd biir bu yàgg boo xam ne yàlla rek moo xam nu mu toll loolu moo di njariñul dem fi ay sët bu ci loolu amul nag bañ faa demay gën sopp nañu itam ku ko jaale ay bokkam sopp nañu itam ku dimbali ay dëkkandoom ci ñam ngir dañu ko dul tal waaye nag bañ nañu lool ñu di fa daje di fa rey ay nag wala yeneen topp ko di wéy rek la ca gën daal moo di lu ñu koy defal ñu yemale ko ci bés ba mu faatoo sib nañu lool nag ñuy takk bés ba mu faatoo saa su dellusee ñu di fa daje naa dañu koy saraxal manees na rek bu sa xel demee ci moom nga ñaanal ko wala nga saraxeel ko dara di leen sàkkal sarax ak di leen ñaanal lu baax la lu leen di jariñ la tey jariñ ki koy def ku faatu nag fi mu gën a soxlaa ku ko defal dara moo di la dala ca bés bu jëkk ba ca ñetti fan ya ku jullil ku faatu li tàmbalee ci guddeem gu jëkk ba ca ñetti guddi ya ñaari rakka bu ci ne faatiya ak ayatul kursi yi ak alhaakumu takaasuru lu ci ne benn yoon ak qul huwallahu fukki yoon ak benn bu sëlmalee wax lii allahumma inni sallaytu haasihi salaata wa taxlamu maa uridu biha allahumma bxas sawaabaha ila xabri fulaanin ku ñu ko jullil dees na ko jéggal dees na ko yërëm dees na ko defal xéewal yu bari te ki ko julli moom it dana ci am tiyaaba ju rëy te bala moo faatu dana gis barabam ca àjjana bàmmeel nag waree su koo tabax waree su koo wërale dara des koo war a bàyyi noonu rek muy tawte ak a naaj manees naa samp bant ca bopp ba ak ca tànk ya rek bu mënula ñàkk daal manees na koo wërale ay doj rek ngir xàmmee ko wala bañ ñu gas ci kawam te bañ caa bind dara bokk na ci li tax waree su koo tabax moo di ab jullit bu nekkee ci bàmmeelam bu ñu ko tabaxul bu ñuy nodd dana ko dégg bu ñu ko tabaxee nag dootu ko dégg siyaara ay sëg nag sopp nañu ko waaye bés yi ñu ko gën a taamu nag moo di ajjuma ak alxames ak gaawu ku siyaara ay way juróom ci ajjuma june des na ko jéggal ay bàkkaaram yépp sopp nañu itam mu doon ku laab te bu tàbbee ci sëg yi mu wax lii assalaamu aleykum diyaara xawmin mu'miniina wa inna insha allahu bikum la laahiquuna yarhamullahu almustaqdimina minkum walmustaxirina minna antum lana faratun wa nahnu lakum tabahun anasallahu waxsatakum wa amana rawhatakum wa jaala aljannata mihaadan baynana wa baynakum allahumma rabba hadihi alarwahi albaqiyati wal ajsadi albaliqati والشعور المتمسقة والجلود المتقطعة والعصام النحرة التي خرجت من الدنيا وهي بك مؤمنة أدخل عليها روحا منك وسلاما مني اللهم إنك تعلم عددهم ورحمتك أوسع منهم فاغفر لنا ولهم اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم تقول هو الله فكيون أكبر إنا أعطيناك الكوثر مومد فكيون أكبر ak ayatul kursi benn yoon yéene ko ña fa nekk ñëpp loolu dana leen jariñ ñoom ñëpp dana jariñ lool itam ki ko def boo ca bëggee dara kenn siyaare ko nag na nga dem ca kanam bàmmeel ba fa tolloog tànk ya bu dee koy ñaanal nga ñaanal ko loolu yi ak leneen loo ca mën a dolli ci alquran ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama yéene ko yool ba bu dee koo yaakaar ne mënees naa barkeelu ci moom nag boo ko ñaanalee ba noppi nga ñaan yàlla mu defal la nga bëgg ci barkeem waaye jigéen nit daganul mu dem ci ay sëg moo xam gone la wala mag la noo ngi toll ci xatum juróom-ñaar fukk ak benn ak sakkaatu farata la ku ko weddi ab yéefar la ku ko bàyyi te tey ko te mu war ko ab saay-saay la bu bon a bon te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm dana war nag ñetti yëf ci kee ak ci ndey ak ci ab jur bu dee kee ku amee lu mat ñaari téeméer ren ba déwén asaka war na ko ca moo xam da koo denc wala muy yaxantu bu dee ku yaxantu koo xam ne du denc marchandise di ko nége njarte lu neex xanaa lu mu yor rek jaay ko bu jaree mu wuti leneen kooku bu at mi matee day xame li mu am ci marchandise ak bor yi ñu ko ameel te mu yaakaar ne dana ca jot booleeg li mu am ci xaalis ñaar téeméer yu ne mu génn ci juróomi dërëm
waaye jumtuwaayu liggéey ya mel ni bitig yi ak safukaay ya lu ñu bari bari deesu ko xaymawaale waaye lu mu ca jaay nag na seet bés bi mu ko amee wala bés bi mu ko mujjee asakaal ak bés bi mu ko jaayee bu matee at te mat nisaab kon asaka war na ca wala sax matul nisaab waaye am na jeneen alal joo xam ne am na lu mat at ci loxoom te bu ko boolee mu mat nisaab kon it asaka war na ca bu dee lu mel ni kër gu muy luye wala daaba itam li feeg jaayu ko dara waru ko ca bu ko jaayee moom it day seet bis ba mu mujjee asakaal cosaanam bu matee at te mat nisaab kon asaka war na ca yooyu nag lu mu ci asakaal lu mu yàgg ci loxoom asakay menn at rek moo ca war lañu koy fay ci luyaas ba itam lu mu ca denc am at bu matee nisaab asaka war na ca waaye lu mu bari bari te fekkantiwul ci loxoom lu mat at asaka waru ca kuy liggéey ñi di ko fay la mu ca fayu ba denc ko am at asaka war na ca waaye lu mu bari bari te amul at ci loxoom moom it asaka waru ca kee nag ku amee bor yoo xam ne bu ko fayee lu mat ñaari téeméer bi ca des kon asaka waru ca doonte bor bu diggule sax waaye nag bu amee jeneen alal ju xaymaam fay bor ba te mu am at ci loxoom kon asaka war na ko ca bu dee mbay mboolem li ñu war a asakaal ci lu ñuy bay 20 xeet la juróom-ñaari xeet yi dugub yi ak juróom-ñaari xeeti sëb yi ak ñeenti xeeti diw yi ak ñaari xeeti meññet yi nun nag li gën a not ci sunu mbay moo di arine ak dugub bu dee arine bu matee ñetti barigo ak juróom-ñaar fukki kilo ak juróom asaka war na ca bu dee dugub bu matee juróom-ñaari barigo ak genn wàll asaka war na ca mbay nag bu fekkee taw bee koy suuxat wala ak dex wala am yul kon boo ko góobee fukkeel ba ngay génne bu ñu koy suuxat ak loxo nag genn wàllu fukkeel ba ngay génne bu dee robinet yi nag bu fekkee boo ko tijjee benn yoon mu mën a suuxat tool bépp nga xam ne dana am ay fan te du jar suuxataat kon moog taw bi ñoo yem bu aajoo saa su ne ngay ubbi nag kon moog li ñuy suuxat ci loxo ñoo yem mbay dër yi nag lu ci bokkul ci 20 xeet yi ñu wax asaka waru ca waaye loo ci jaay ba njëgg am at ci sa loxo bu matee nisaab asaka war na ca kuy bay nag bu amee ay bor bala koo fay day natt asaka ba noppi door koo fay lu mu bari bari ak lu mbay ma néew néew bu dee ak jur nun li ëpp ci sunu jur moo di nag ak xar ak bëy bu dee nag lu matul fanweeri nag asaka waru ca bu ko matee ba ci fanweer ak juróom-ñeent yëkk wu toll ci 2 at wala wëllu wu ca toll moo ca war bu matee 4 fukk ba muy mat 4 fukk ak juróom-ñeent wëllu wu tàbbi ci 4 at moo ca war bu ko ëppee nag 4 fukk yu ne wëllu wu tàbbi ci 4 at fanweer yu ne yëkku 2 at bu dee ay gàtt bu matee 4 fukk ba muy mat 100 ak 2 fukk benn gàtt bu am at jëm kaw moo cay war bu matee 100 ak 2 fukk ak benn ba muy mat 2 téeméer 2 gàtt moo cay war bu matee 2 téeméer ak benn li fekk matul 4 téeméer 2 gàtt moo cay war bu ko matee jëm kaw nag téeméer bu ne benn gàtt moo ca war ku ñu war a jox asaka nag moo di as gor su di ab jullit te am ca aajo ju wér te muy koo xam ne seenu wula ci moom lenn njariñ lu dul jox ko ngir yàlla rek seenu wula mu di la sant ak a gërëm wala mu di ko nettali ci aw nit nga xam ne bëggu la sax ku ko yëg bëgguñu nag ku la dogal ab tool nga di ko jox asaka ja ngir tool ba loolu xaraam na ci ñoom ñaari ñëpp borom tool bi nag bu ko moomee sañ na la koo jaay wala mu luye la ko waaye lu mu ci doon doo ko jox ci asaka ji wala lu ñuy lekk wala lu suuf di saxal bëgguñu itam jox nit asaka mu di ko jaay nga di ko jëndaat bëgguñu itam toxal asaka lu gën a sori 2 kilomètre te fi nga nekk ku ko yeyoo soriwu fa bu ko weesuwul nag dara newu ca boo gisul ku ko yeyoo lu dul lu ko weesu itam dara newu ca muurum koor farata la bu wér ku ko weddi ab yéefar la ku ko bàyyi te tey ko te telewu ko ab saay-saay la bu bona bon te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm ana ku muy war nag xanaa as gor su di ab jullit te man koo am doonte da koy leb sax bu yaakaaree ak pay mu di ko war nag ci
ci boppam ak koo xam ne moo ko war a dundal ni ki soxnaam ak doomam ji góor ba ba muy mat góor ak doomam ji jigéen ba ba muy mat a am boroom kër ak ci ay way juram bu ñu ko amul ak ci ab jaamam. ana ci li mu koy war a génne nag xanaa ci li ëpp ci dundub réew ma mu dëkk. nun waa réew mii danañu ko génne ci dugub bi suuna wala saaño wala bësi wala tiñ wala feela wala ceeb ku ko amul jënd ko joxe ko kuy dunde lu dul yii itam mën na koo génne ca la muy dunde rek. ana nu muy war a toll nag xanaa bopp bu ne 2 kilo ak genn wàll ci suuna ak yéni demee bu dee ceeb nag wala muy lu dul yii kon day wut nattukaay goo xam ne 2 kilo ak genn wàll moo koy fees ci suuna mu natt ko ca te bañ koo peese. ana waxtu wu mu koy war a génne nag xanaa gannaaw jullit suba ca bésub korite ga te mu jëkk julli ga sib nañu nag ku ko yeexe gannaaw jullit korite ga ci lu dul ngant. ku mu war nag li feek defu ko mi ngi ci baatam du ko wàcc mukk te kooramit deesu ko nangu li feek defu ko. ana ku ñu ko war a jox nag xanaa ku ñu war a jox asaka rek ñooyam ci lépp. sañees na koo dajale jox ko kenn sañees na koo tasaare ci mbooloo mu ko yeyoo. woor weeru koor farata la ci mukallaf mu ne ku ko weddi ab yéefar la ku ko bàyyi te tey ko te telewu ko ab saay la bu bona bon te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. mi ngi ware nag ci ñu gis weer wi ci 2 fukki fan ak juróom-ñeent ci aw baraxlu gis gu wér wala mu mat fanweeri fan. gis gi nag kenn ku ko gis bu wér te wéete ko bu ñu wooree ak bu ñu wóorul moom war naa woor. bu wóorul ngir bëgg a ànd ak nit ñi nag kon fay ko war na ko kafaara it war na ko. bu ko gisee ci 2 fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor itam bu xëyee bu mu yéene koor waaye du sañ a feeñal dog ga. bu ko defee yoon dana ko yar ndare du dafa amee ngant lu ko tax a sañ a dog kon mu sañ ko. mbooloo mi nag bala ñoo woor wala ñu wari war nañoo gis ñaar ñu ñëpp xam seenu maandu ñu ne gis nañu ko wala mbooloo moo xam ne mënuñoo maase ci aw fen ñu ne gis nañu ko. kon bu dee koor war nañoo woor bu dee kori war nañoo wari bu dee tëbaski war nañoo tëbaski. waaye boroom xam-xamu biddiw nag ni ki boroom armi naat yi ñoom deesul déglu seeni wax ci weer bu ko am réew gisul te meneen réew gis ko moo xam ne sore nañu kon waa réew ma ko gisul duñu sañ a woor ca gis ga ko réew ma ca des gis. réew mu ne dafa war a yem ci gisug boppam bu ñu soree. mas naa am weer woo xam ne dañu ko gisul ca Hijaas te ñu wax ne gis nañu ko ca Yaman ñu wax ko Sayyiduna Omar radiyallahu taala anhu mu wax ne bokkunu benn gox. bu fekkee nag dañu ko gisul ci seenu bu jëkk ci baraxlu ba ca bëccëg ñu xam ne feeñoon na bu wér kon war nañoo jàpp la des ca bés ba te war nañu koo fayit. bu dee kori itam war nañoo dog te bu tisbaar jotul mën nañoo julli korite bu jotee nag faat na te desu ko fay. koor nag moo di yéene wax ci sam xel ne fas na ma yéene woor faratay weer wii ngir yàlla ak bàyyi lekk ak naan ak booloo jëkk fajar ba jant so. yooyu nag ku ci def lenn te teyu ko war na koo àggale war na koo fayit. bu ko teyee nag dana àggale booba bés te war na koo fay te kafaara it war na ko. kafaara nag 2 xeet la. benn mu jox 7 fukki miskin ku ci ne genn wàllu àndaari dugub wala mu woor 2 weer yu toftaloo yoo xam ne bu ca génnee benn bés da koy tàmbaliwaat wala mu goreel jaam bu ko lew bu mu bokkul ak kenn te mu di ab jullit te amul jenn ayib. benn bés bu ne loolu moo ca war. mi ngi ware nag ci nit ki ànd akum xelam te amul wér tey ku ñu togg jëf te bañ a nekk ci dox bu ñuy sañ a wàññee julli. bu dee jigéen mu dolli ca bañ a yor dereti mbërëg wala dereti wasin. ku wopp nag bu ragalee ci koor dolli ku wopp ja wala yéex a wér kon sañ naa dog bu ca ragalee dee nag dog ko day war. bu ko defee bu wéree mu fay ko bu ko yeexee fay ba koor ga dellu ci te xam ne sàggan rek ko teg nag kon bu koor ga wéyee dana ko fay te bés bu ne dana joxe genn wàllu àndaar.
kuy nampal bu ragalee lori doom ja war naa dog waaye dana ko fay te dana joxe genn wàllu àndaar bés bu ne ku ëmb itam bu ragalee lori ëmb ba war naa dog waaye da koy fay rek ku màggat ba attanitul koor sañ na koo bàyyi tey joxe genn wàllu àndaar bés bu ne yéeney koor nag sañees na koo defe benn yoon ci guddi gu jëkk bi sañees naa beral bés bu ne yéeney boppam am wàccu ak mu gàll lu ca génn te borom teyu ko te man koo yàbbi dara du ca jàll kon du yàq koor bu ñëwee ba ca bëliga te delluwaat nag dana yàq koor bu ko teyul fay ko rek a koy war bu ko teyee nag fay ko dana ko war kafaara it dana ko war am nga lax ndiku ak mu sarax ndiku moom it lu ca ëgsi ba ca bëliga bu ko wannee dana yàq koor ay lor nag ak larax bu baree yàbbi ko moo gën waaye wan ko it du yàq koor lu mu bari bari sib nañu nag góor gu woor dina fi ay jigéen itam naka noonu ak di leen xalaat ak waxi larax ak jëfi caaxaan ak galax ndiku wala sarax ndiku bu sori ak sax lépp lu am caf ko doonte lu deme ni daakaandaay wi rek la sax ak maskin wala ndoxum ndogu ak bari nelaw yi bëccëg ak laal la koleñ wala mu di la xeeñ ak di suuru ak di tuufu ak di tusngalu ak di soccu ci bant bu tooy xadd nag sunna la ak yeexe ko ak gaaw a dog bu jant soyee ak wattu saw làmmiñ ak say cër ak dog ci lu law ak ci tàndarma teg ca ndox ak dundal weer wépp ci ay jaamu yàlla ak baril tàkk sarax koor nag am na bés yi ñu soppa woor lu bokkul ak weeru koor sopp nañu ku woor weeru tamxarit wépp rawatina bés bu jëkk ba ak bu ñetteel ba ak juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba ku woor fukkeelub tamxarit des na ko jéggal bàkkaari at ñi mu weesu ak ñetti fan ci weer wu ne ak weeru ndey koor wépp rawatina ñaar fukkeel ba ak juróom-ñaar ak baraxlu wépp rawatina fukkeel ba ak juróom benn fan gannaaw bu ñu woree ku ko def mel na ni ku dëkke koor waaye la ca gën moo di boo waree nga nekk ba dibéer wala àllarba ja ca tegu nga door a umaat ak ñaar fukkeel ak juróom ci diggu Tabaski ak juróom-ñeenti fan yi jëkk ci weeru Tabaski rawatina juróom-ñeenteel ba ak juróom-ñetteel ba ak juróom-ñeenteel ba ku woor juróom-ñeenteel ba des na ko jéggal bàkkaari at mi mu weesu ak at mi mu jublu ak bés mi mujj ci at mi bésub kori nag ak bésub Tabaski ak ñaari fan yi sës ci Tabaski ak araam nañoo woor sib nañu nit ku dëkke koor ak ber benn bés rek di ko woor mel ni ajjuma june ak kuy aj di woor juróom-ñeenteelub Tabaski ak woor bésub sikk ngir léemtoo ko Ramadan ku ko def bu dajeeg muy benn panub koor ga itam du ko doy du tee war na koo fay noo ngi toll ci xëtum juróom-ñett fukk aj Makka benn yoon farata la ci mu kàllaf mu ko man ci yaramam ak ci ab yóbbalam manug yaram wi moo di mu bañ a amee wopp ju ko tee mën a dem wala mu ragal ca dem nga dolli ko wopp ja wala sosug wopp wala ak yeex a wér yóbbal bi it moo di mu am lu ko lew lu sell loo xam ne dara ci riba nekku ca ak kenn nekku ca te yalwaanu ko ñaanu ko te mu doy ko sëkk ba du tumuranke ci yoon wi du ci yalwaan du ci lëjal kenn waa këram itam mu bàyyi leen lu leen doy sëkk ba duñu tumuranke duñu lëjal kenn mu fay borom yépp budul bu ab digam teewul waaye bu dee teew balaa dellu si sax war na koo fay balaa dem wala mu batale ko bu ci yooyu yépp amee nag kon war na ko ni ko julli ware ku ko weddi ab yéefar la ku ko bàyyi te tey ko te tëlewu ko ci genn anam ab saay-saay la bu bon te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm ku bëgg aj nag bu demee ba fa muy armale dana fa fekk ku ko jiite ci yi mu war a def yépp ak yi mu war a bàyyi yépp ba muy noppi kon jarul nu du ci guddal suñuy wax fii gannaaw bi nu xam ne war gi ak ni muy waree umra itam sunna la benn yoon moo aj nag ñoo niroo lépp waaye boo doxee Safa ak Marwa umra jeex bañ nañu lool nag ku aji ba dikk mu di ko darajawoo wala mu di ko tuddoo di ko dolli ci aw turam wala mu defe ne gëne na ko kenn ku ko deful na ko def ngir yàlla rek ni muy tudde yàlla aka julli aka woor aka natt asaka ngir yàlla
mu xam ne ak itam ak yooyu ñooyam képp ci ku mu war kon nag lu waay di def na ko def ngir yàlla rek ngir ludul yàlla ak neen la noo ngi toll ci xatum juróom-ñett fukk ak benn denc nag sopp nañu ko ci ku ko man te soxla ko waaye nag bu ko soxlaa lool ba ragal ca lor kon da koy war ak nu mu ko mane bu ca ragalul lor te yaakaar ca ngërt kon des koy sopp bu ca ragalul lor te yaakaaru ca ngërt kon dafay dagan rek bu ko mënul te ragal ca lor yi jigéen ja nag kon des ko koy tere benn ñu sib ko wala mu aram sax li koy tax a wér nag moo di pas-pas biy teg tele ne diw dencal nañu ko diw it nangu na dencal gi pas-pas bi nag kilifa jigéen ji moo koy def wala mu di ci ndigalam te faww dana amit seere ngën jaa néew ñaar ñu maandu wala ñeent te faww dana ànd ak can gu teew fa ñu koy fase wala ñu tudd ko fa sàkkal ko ab dig ba tey bokk na ci li koy tax a wér mu di jigéen ji bañ a nekk ci idda góor gi itam bañ a yor lu mat ñeenti soxna ki koy fas nag bu dee kilifa ga day jàng faatiha ñetti yoon teg ca lii bismillahi rahmani rahimi yaa ayuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wa taqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arhama inna allaha kaana alaykum raqiban teg ca lii alhamdulillahi alladi xalala nikaaha wa harrama sifaaha wa salaatu wa salaamu ala rasulillahi amma baadu fa inni qad sawajtu fulanata ala barakatillahi wa surutihi wa ala sadaqi misliha ñetti yoon wax lii wa shartu fa imsaakum bi maxruufin aw tasrihum bi ixsaanin benn yoon bu ko fasloo keneen nag kooka bu waxee wa surutihi na ca teg bi isni waliha door a wax wa ala sadaqi misliha ka ñu koy fasal moom it wax la ka doon fas wax ba ci ama baxdu mu teg ca lii fa inni qad qabiltu nikaahaha ala barakatillahi wa surutihi wa ala sadaqi misliha bu wutalee keneen moom it koota bu waxee nikaahaha li wàcci lii la cay teg door a wax ala barakatillahi ba mu àgg bu fa ñaari seere nekkee nañu wax ne qad sahidna ala salika bu fa ñeneen nekkee ñoom it ñu wax ne wa nahnu mahakuma ala salika min ashahidina sopp nañu nag ku fa teew ku ne ñaanal leen lu baax lu mel ni barakallahu li kulli minkuma fi saahibihi wa jamaha baynakuma bi xayrin wa axraja minkuma surriyatan tayyibatan taxmalu saaliha amin bu ñu fasee sëy ba noppi nag bu dee ñëw këram sopp nañu ñoom ñaar ñu jàpp tiimali ko ci ndab bu ñu noppee wis ko ca ponki néeg ba jigéen jay dugg bu ko defee góor ga teg loxoom ca bopp jigéen ja jàng ayatul kursi yi ak saaru yësi lu ci ne benn yoon ak qul huwa allahu ñetti yoon teg ci lii allahumma anta rabbi wa rabbuha fa fiq bayni wa baynaha innaka ala kulli shay'in xabirun wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawaabu rahimu wala hawla wala quwata illa billahi al aliyi al asimi benn yoon bu bëggee jaxasoog moom nag na am pas-pasub jariñu ca te jublu ca féexal xolam ci fitnay jigéen ak yàlla may ko ca doom ju baax ju yokku diine te di ko dundal te bala ma wuññi xawraam mu wax lii bismillahi rahmani rahimi allahumma jannibna saytaana wa jannibi saytaana ma rasaqtana allahumma arsuqni min haasihi waladan saalihan waj'alhu taqiyan naqiyan laysa fi xalqihi siyaadatun wala nuqsaanun waj'al xaaqibatahu wa xaaqibatana ila xayrin ya arhamar rahimina bëgguñu nag kenn ci ñoom ñaar di wax ci tolluwaay boobu wala muy xool awray boppam wala awray moroomam bu ko defee bu ko bëggee laalaat sopp nañu ñoom ñaar ku ci ne sanguwaay ba siw ba set ñu door a jaxasoowaat te it bu ñu ko mënee bala ñoo lekk wala ñu nelaw nañu sangu bu ñu ko mënul it ñu jàpp ngir njàpp ma dana woyofal janaba ja waaye nag du ñu mën a julli ci njàpp ma du ñu ca mën a laal alquran te amee janaba ba noppi di lekk wala ngay nelaw bokk na ci liy sabab ak ñàkk jigéen ji itam weeram wu jëkk war na cay watandiku soow mu wex ak daqaar ak bisaab ak beneegar ak yu forox yëpp war na nag ku amee ñaari soxna wala lu ko ëpp mu yemale leen kam kàttanam bañ leen a gënale ci lu fës
wala lu amul sabab xëy na sax yemale leen képp ci xolam moom du ko man waaye konit mu bañ a jeng gu ëpp bu nit ëmbee sopp nañu ku bind lii takkal ko bu amee doom bu dee góor ñu takkal ko ca loxob ndey jooram bu dee jigéen ñu takkal ko ca loxob càmmoy ba mi ngi nii inna lasi farada alayka alqur'ana la radduka ila maadin wa qul jaa alxaqu wa sahaqa albaatilu in albaatila kaana sahuqan wa ma yuhammaru min muhammarin wala yunqasu min humurihi ila fi kitabin inna salika ala allahi yasirun wa asbaha fuaadu ummu muusa faariqan in kaadat la tubdi bihi lawla an rabbatna ala qalbiha li takuna min almuminina qul rabbi ahlamu man jaa bil huda wa man huwa fi dalalin mubinin wallati ahsanat farjaha fa nafaqna fiha min ruhina wa jahalnaha wabnaha ayatan lil alamin wa maryama ibnata imran allati ahsanat farjaha fa nafaqna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabihi wa kanat min alqanitina laqad yajmahu llahu shatitayni ba'dama yasunnaani kulla fanni an la talaqaya bu ëmb ba amee ñetti weer sopp nañu ku jàng tur yi tëfli ko ca abdullah ibnu omar abdullah ibnu mas'ud abdullah ibnu abbas abdullah ibnu subayri abdullah ibnu salaamin abdullah ibnu saydin abdullah ibnu ummi maktum radiallahu taala anhum bu dee koo xam ne bu ëmbee mu yàqu nañu ko bindal lii takkal ko wala bisoo fi kahfihim salaasa mi'atin sinina wasdaadoo tis'an qulillahu a'lamu bima labisoo lahu xaybu samawati wal ardi bu dee ku yara dal ñu bind bismillahi rahmani rahimi juróom benn fukki yoon ak benn takkal ko bu jàppoo ñu bindal ko lii bismillahi rahmani rahimi isa samaa'u unshaqat wa azinat li rabbiha wa huqqat wa isa al ardu mudat wa alqat ma fiha wa taxallat ñetti yoon bismillahi rahmani rahimi isa sulsilatil ardu silsalaha wa axrajatil ardu asqalaha ñetti yoon waladat hannatu maryama wa waladat maryamu isa alayhi salaamu uxruj yaa waladu adhooka yaa waladu bihaqi ismillahi al asimi al ahsami ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu ila gasiyatan aw duhaaha laqad kaana fi qisasihim ibratun li ulil albaabi yaa xaaliqa annafsi min annafsi wa yaa muxrija annafsi min annafsi wa yaa muxallisa annafsi min annafsi xalisha benn yoon ñu bind loolu raxas ko mu naan ca ñu wis la ca def ca la tàmbalee ca jumbux ba jëm suuf bu doom ja juddoo sopp nañu ku jàng saaru inna ansalnaahu boole ca nodd tifli ko ca noppum ndeyjoor ba liqaam tifli ko ca nopp càmmoy ba loolu ku ñu ko defal yàlla dana ko musal ci patti diine yu bari sopp nañu itam lu saf suukar jiitu ci moom lu mel ni lem wala tàndarma di ñu tëcc ba mu nooy ñu xooj ko wala muy suukar sax sopp nañu itam ku bind suratul xaqati raxas ko defal ko ak toqental sopp nañu itam ku bind suratul baladi takkal ko buy door a juddu sopp nañu itam ñu tudd ko bu juddoo ba am juróom-ñaari fan te tudd ga ñu rey ca gàtt bu mucc ayib boo xam ne laggiwul ngormiwul fattul jàddewul te mu di am kuuy te doon am xar moo gën wala aw bëy suñu ko amul nit lu ñu am baax na juróom-ñaari fan yi nag deesu ci limaale bés boo xam ne juddu na ca gannaaw fajar ji mu jëkk a fekk ci àdduna daal la ñuy lim ba ca juróom-ñaareel ba mu doon bésub tudd ba maase fajar itam dees na ko limaale gàtt ba nag bu yooree ñu rey ko ba jant di so waaye deesu ko rey bu jant fenk gul wala gannaaw bu jant soyee yooyu ñaar lu ñu ci def ak ndawal rek lay doon waaye du doon am tudd sopp nañu itam bu ñu koy tudd turuwa ànd ak rendi gàtt ba bu dee ay cheikh yëpp ku ci ne ak gàtt boppam sopp nañu itam bu ñu ko watee ñu saraxe lu toll ni di saayub kawar ga ci wurus wala xaalis wat ga itam mooy jiitu tudd ga ndawal ga itam dees na ca lekk dees na ca saraxe te balaa doon am tudd dees caa saraxe ba noppi doom ga itam deesu ko taqal dara ca dara ci tudd ma ku judduwaalewul bakkan nag ak ko faatu njëkk bésu tudd ba deesu leen reyal ay gàtt waaye dees na leen tudd bala ñu leen a denc bu dee ko amul am tudd nag saa su ko neexee mën na koo tudd waaye nag yoor moo ca gën sopp nañu itam
ñu bañ a yem ca menn xarma xanaa wut leneen loo xam ne dañu koy yaatale teraangay mbooloo ma fay daje kon noo ngi yem fii ci bandub ñeenteel bi xatum juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar di séntu bandub juróomeel bi salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi amaani hala maahin mal absa wa safar